lay jël bo dene lolou la bëgg nga def ko sa bok xam nga lan la la ngay dégg te bu lu lay di keneen déggo ma dé et puis man dama wax yow tam dem ba ta posté ndax ñima doon wër bari nañ ma bayyi ñepp ndax yow ta jaroko ok xam nga ñi alal dab mom dañuy fouy man ngeenal amna ku muy bëggante ko lolou de la la indir ta ko gëy gisoko ko xamoko kan la gisoko bu guma ko gis kima bëgg mom la bëgg ta mom lay tax yaay yaay ta ko man ma tak yow tamit boko takke man nga koy indi xana da koy takki dama sa yaay da en tout cas dina la wax leen man sama cadre rawna ko bari fini may sama cadre rawna ma dina la xona ñun ñaar mais yaay tak bay man may tak man xam nga may sa nday